salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. ñu ngi siyaare ñëpp ci seen bu baax boobu mu am solo boobu ñu ngi Abdullahi yàlla ay góor xalifa seen sa sëñ moom di jaara ba siiw na ci ak baax ak wilaaya ak baatin ku ñu weg la ku ñu waggar la yàlla ko suñu doomu wane la ko wajur wa ne la ko sëñ bi fedd ko si Ahmadu Xadim ku am solo la ku am solo jumaam jooju am na mbokk mi wax ne jum koy taw xam noonu jumaay ba xewal yi jumaay si moo jaare ji kër gi sax këru sakkat la kër moom otoom sax jaay na ko defu ci wax ne oto bu yàqoo bu ko kenn defar dugg jumaa ji noppi waaw jumaa ji moom àgg na daanaka xanaa ceefata gi des àgg na moom àgg na ci loxoom yàlla na ko yool ba fekk fa yu jur ak maam yi ak sëñ bi ba ma alayhi salaatu wa salaam ku am solo la turam woowu rek Abdullahi yàlla ay góor waaw turu tawxiid la dëgg turu tawxiid la turu wakil la ci yàlla turu tafwiid mbiram la ci borom bi ku am solo la siyaare naa ko waaye jëmm ji rek kimtaan la ko mbokkam yi wekk la waaw mbokk yi nañ ko lool waaw yàlla na ko sama borom dolli leer dolli ko koy ngërëm ak taw feex ak ndimbal ko ñu fàttali li ko rek ci Ixlaas yi waaw foofu gannaaw dara du doy ndax suñ bi waxoon dund bu jeex a jotal na sa tàgg kon yàlla na ko yàlla fulal Ixlaas yi ay leer yu bare yoo xam ne dana ci sëriñ boo xam ne dana doy sëkk ñu ko fekk ak ñu ko fekk bismillahi rahmaani rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu ahad qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu ahad allahumma balligh min ramadana wa subhanahu ila ruh alhamdulillahi yàlla ay boor ila ruhi abaihi wa mashayixihi الأنبياء والمرسلين وعلى جميع السلام وفي جميع عارفين بالله وعلى جميع محمد خديم ولا سيد مسلمين آمين يا رب العالمين